asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu Alxaaji Mbégi Diop ak Mame Ndokh TV bokki jullit yi bokki réew mi tey nag ñoo ngi fii zawiya Cheikh Seydi Aboubacar Sy radiyallahu taala anhu borom bone carré boobu nga xamante ni tabaarakallahu li mu liggéeyal tariqa bi liggéeyal ko li nga xamante ni mooy diine ji liggéeyal ko bàyyam bu tedd bi Cheikh Seydi Alxaaji Malick Sy bokki nag tey ñu teew fii ci bërëb bi nga xamante ni taalibe Serigne Abdoul Aziz Al Amine boobu Abdoulaye Ndiaye Ngalgou tabaarakallahu mooy réfectionné li nga xamante ni mooy ci bërëb bu sell bi tabaaraka ci esplanade bii nekk ci xabru Serigne Babacar Sy. ok kon ni ñuy def dañuy jox ki nga xamante ne mooy Ndiaga Cissé bi nga xam mooy chef de chantier bi ñu wax ko mu wax ñu lan mooy xalaatam ak li nga xamante ne mooy gis-gisu liggéey bi. Ndiaga maa ngi lay ziar bu baax mon frère. maa ngi lay delloo ziar. en tant que chef de chantier nga gis liggéey bi ma gis ni ba ngeen ko commencé ak léegi yàggul naka ngeen lan mooy plan de travail bi fan ngeen commencé ak fan ngeen jëm. waaw plan de travail bi nag lépp nag dañ ko copier ci Abdoulaye Ndiaye Ngalgou ndax moom système bi muy demee moom mooy système pratique boo xamante ni liggéey bu gaaw la war a doon ndax wax dëgg yàlla loolu moom daf ko yàgg bëgg liggéey bi biñ ko tàmbalee daanaka ci weer ak genn wàll ci la toll matul sax ñaari weer ndax boo xoolee linéaire mur bi 457 mètres la te 457 mètres yooyu am na nu mu doon demee mën nga ko liggéey ci ñetti weer wala ñeenti weer mais ci farloom ak ci taxawaayam moo tax ñu liggéey ko ci dayo bi. mais moins de un mois et quelque mur bi ci la bokk wala carrelage bi kese ngay wax. mur bi dong laa la wax ni liggéey nañ ko 1 mois. waaw mur bi sax li ñu téyee sax mooy xëy na peut-être ci ndigalu kilifa yi. am yu ñu doon xaar moo taxoon sax mu toll ba nii mais mur bi ci weer sax avant weer mën nañ ko jeexaloon nañ ko wax dëgg yàlla. waaw carrelage bi moom biñ ko commencé même pas une semaine gis nga que nii fi mu toll nii daanaka fii ñu taxaw nii ñu ngi ci 1692 mètres carrés yoo xamante ni presque jeex na. mais jàpp nga ne bala ñoo gàmm di ngeen pare liggéey bi. non incha allah ci wàllu carrelage. wàllu carrelage bi fi mu toll nii bëgg nañu balaa ñoo burdu ñu jeexal ko ñun fi mu toll nii ci surface yi nga xamante ni jox nañu ko. mooy surface esplanade bi. surface esplanade bi parce que dafa am benn surface boo nga xamante ni moo ne côté mausolée bi. parce que foofu dafa am ay travaux yoo xamante ni il faut ñu xaarandi loolu moo tax mënaguñu egg foofu mais bu dul loolu fi mu toll nii wax dëgg yàlla bon gëm naa ni daal bon bu ñuy balaa ñoo burdu daal incha allah ñaan nañ yàlla lépp tegu. résumé exactement liggéey bi lépp lan la Abdoulaye Ndiaye Ngalgou lan ak lan mooy liggéey bi. liggéey bi da ngay xool clôture jumaay sëñ Babacar bi yëpp. ba ci esplanade bi nga xool ni mu toll. ba li wër fële ci parking bi ci la bokk. lépp ci parking bi 457 mètres carrés. mètres linéaires. waaw nga xool lépp mu war ko def ay grue ak bunt yoo xamante ni xoolal grue de qualité la yoo xamante ni moom lañ ci def yëpp ñu respecté dimension yi nga xam ni loolu du caaxaan nga ñëwati fi mu toll nii nga xool esplanade bi ni mu toll mi ngi toll ci 6018 mètres carrés surface bi. ci esplanade bi yëpp 6018 mètres carrés la. kon donc loolu ku jël ambition boo doon liggéey loolu. duñ def lu dul ñaanal ko yàlla. wallaahi mais lan ngay wax ci Abdoulaye Ndiaye Ngalgou. Abdoulaye Ndiaye Ngalgou moom wax dëgg yàlla moom bon man xam naa ci moom lu bari xam naa ci moom lu bare ndax nii mu mel nii loolu lu màggaale la ci li mu màggaale depuis ba mu nekkee xale du loo xamante ni dafa xëy di ko def depuis enfance am. dañuy nuyu xalifa bi. ziar ko ñaanal ko yàlla guddal fanam wéral ko. may ko mission yi mu teg. muy liggéey yu rëy yàlla na yàlla dimbali ko ba yëpp àgg ndax damay wax ni moo nekk fee moo nekk fii ndax lii ñuy def fii moom lañ koy defal ndax lépp lu amee Tiwaawan xalifa bee ko tingoom ñu ngi koy ñaanal yàlla El Hadj am mbégte ak contentement nag ndax damay wax ni sëñ Babacar Sy radiyallahu taala dafa am wax bu mu musoon a wax dafa am ku ñëw ni ko àll mat nawe mat mu ni ko kay àll mat naa nawe mat ndax àll tol na ni moom te amul mat loolu nag mooy Abdoulaye Ndiaye Ngalgou ëppalewul ci réew mi ëppalewul ci taalibe yi waaye tey song na liggéey boo xam ni ku sañoon song ko génn ci waaye liggéey na liggéey boo xam ni taalibe yi nga xam ne ñoo dëkk réew mépp ak biti réew te yaakaar Alaaji Malick Alaaji Meng ñoo dajale seen kaddu jox ne nu ne nanu wax Abdoulaye Ndiaye Ngalgou benn baat ñu ni ko jërëjëf ndax kenn koo ci xaroon xolam xelam ak xolam mooy def esplanade du Serigne Babacar Sy bii ba ñëpp kontaan ci li la koy wax rek mooy boo dugalee vidéo rek bu lii am rek da ngay gis ñaan yi koy ñaanal kon Abdoulaye Ndiaye Ngalgou
ñi ngi lay ñaanal yàlla ci barke Serigne Abdou Aziz Al Amin sa Serigne ba nga xam ni moo la waxoon ni la Ablaye nga ni ko labbay ko mu ni wax naa Mor Ñang wax naa Khalifa Ñang wax naa Mbayloo wax naa Paate wax naa sama njabootu bopp bu yow foo ma soxlaa foo wootee nan ma indil téléphone bi taalibe nag bu demee ba am loolu ci sëriñam Alaaji Meng la sëñ Muniru Sarr waxoon nee na ab lal dañ koy lal balaa tëdd jot loolu jàmbaaru Ablaye moo tax sëñ Abdou ni fu mu téléphone am sonné nan ma ko indil jox ma ko Ablaye Ndiaye mag sëñ Abdou dafa amoon lu mu wax dari mbégte daal am naa ko waaye bala ma ko gën a am ma jël jumaay sëñ Babacar bi ma marbe ko ba mu jeex waaye jugee na fi waaye demul ndax kat kilifa booy dund ak moom benn bët la lay xool waaye bu demee ñaari bët la lay xool moo tax tey doomi boppam ji àggale yéene baayam ba àggale yéene sëriñam ba muy Ablaye Ndiaye Ngalgou ñëw nag defaraat esplanade bii nga xam ni Alaaji Meng nag damay wax ni dëgg-dëgg man bi ma gisee maquette bi dama am mbégte ak contentement te boobu pareegul ndax ku defar lii ci marbre ma ne ko ban marbre nga ko defaree mu ne ma marbre bi nga xam ne lu naaj tàng doo yëg naaj ci marbre bi ma xam ne qualité la. ma ne ko waaye ndax foofu du am naaj mu ne suñu paree daañu ci def parasol nag am na buñ fi tegoon boobu dañ ko ñëw testé mu ñëw ni bii dafa gàtt dafa war a gën a jug waaye dafa tuuti dafa bëgg mu nekk bu gën a yaatu moo waral tey liggéey bi soo xoolee diggante marbre yi am na espace yu ñu fa bàyyi pour xool fan la ñu mën a teg li nga xamante si ni moom mooy parasol yooyu ba ñu mën ko alimenter courant ak lépp kon nag Ablaye ku def loolu moom Ablaye Ndiaye Ngalgou dafay jaatu nag ñun la jërëjëf Ablaye daal Alaaji Meng ñu ngi koy ñaanal. Pape kon damay wax ni ñaanu Sëriñ Babacar Sy dafa nangu ndax déggoon naa ci mag ñi ñu ni Seydil Hadj Malick lawraataale na lépp avant muy dem kon ñaanu Mame Maodo ga moo jaar ci baay ci doomam ju tedd Sëriñ Babacar Sy jaar ci doomam ja Sëriñ Abdoul Aziz Al Amine wàcc nekk ci doomam ji di Abdoulaye Ndiaye Ngalgou parce que dégg naa barki démb Sëriñ Moustapha seede ci moom wax ni mu ngi nii bari na ñu ko ëppale te defuñu li mu def mu ne kon nag moo ko def ba mu yegg te kenn jàppalewu ko ci dërëmu kenn dugg ci lan ngay wax ci loolu waaw xam nga Seydil Hadj Malick dafa toog bis mu jékki-jékki ni Maodo ñu ne ko waaw mu ne lawraataale na lépp ba ñëpp yaakaar ne fa lay yem mu ne ba mu des njaboot bu yaafus waaye taalibe Maodo ci lu mu dugg te def ci te Alaaji Malick nee na ca ñëpp nekk premier rek ngay jël te fii nag amul luñ fiy def te Maodo d'accord ci ndax boo xoolee Ablaye bi mu déggoog lii daa dem wax ak Serigne Moustapha Sy bu sëñ Abdou Aziz Al Amine mu dem waxtaan Serigne Babacar Sy bu sëñ Abdou mu jóge fa dem waxtaan ak waajuram Serigne Babacar Sy Abdoul Aziz Serigne Babacar Abdoul Aziz nag yóbbu nag ca xalifa ba war wax ni la kër Maodo lu fi waay def rek fekk Maodo ñaanoon na ko ba yàlla nangu moo tax Ablaye Ndiaye Ngalgou nag lii bari xaalis wala nekk milliardaire wala bari teranga taxul nga mën koo def cër la bu yàlla di cërle doomu aadama ci kër sëriñam moom nag cërama comme ni sëñ Abdou ni woon bala maa am jàmm naa marbe jumaay sëñ Babacar tey Ablaye Ndiaye Ngalgou bu demee ba esplanade bi mu marbe ko war a ñëw dajji giri fi nekkoon def fi giri yu bees poto yi nga xam ni ñoo fi ne mu defaraat ay poto ni dañuy jël habillé ko ak ay marbre du ci yem mu ni dama koy def ay parasol dama koy équipé ak électricité alaaji loolu nag dëgg-dëgg nit bari le na te mënu ko kon nag cër la ndax lan sëriñ Abdou moo defar jëwee sëñ Babacar ba mu pare ñu defaraat mosele bi ba mu àgg sëñ Abdou benn mag ñëw fekk ko ci kaw ni ko papa li nga defar ci sëñ Babacar si rafet na ndekete jamono ji muy wax Ablaye Ndiaye Ngalgou dem na Turquie gis benn lustre bu rafet mu ni lustre bii de fenn rek la jekk ñu ni ko fan mu ni cax barabu sama sëriñ ba sëñ Babacar si Ablaye Ndiaye Ngalgou jënd ko ñëw ci sëñ Abdou ni ko papa man dama am lustre bu rafet bu ma jëndoon indi ko pour ñu def ko ci zawiya sëñ Babacar si bi sëñ Abdou ni ko yow de daa mel ni yàllaa lay yónni ci sama yéene bi nga xam ni moom laa amoon ci sama maam sëñ Babacar pour wax ni la loolu télépathie la doom ak taalibi dina dem ak sëriñam ba seeni mbir day jaxasoo Ablaye Ndiaye nag noonu la yàlla def digganteem ak sëriñ Abdou Aziz Al Amine moo ma nettali ni ma bis sëñ Abdou dama jënd oto rek indil ko ñu ci buntu kër gi ni ko papa ñu wàcc nga xool gan gi ñu wàcc sëñ Abdou keroog moo dugg ci oto bi wëral ko jumaay sëñ Babacar ba ñëw gaarawaat ko mu sant ko gërëm ko ñaanal ko yooyu nag ba muy dund waxuñu ko ndax Ablaye yàllaa taxoon mu koy def waaye nag dafay jaadu yu rafet yi ak yu baax yi ñu fésal ko ba taalibe yi soppoon gën a sopp actuellement fi mu toll boo xoolee 85% yi def nañ ko parce que boo xoolee surface bii ñu nekk nii moo dend ak jàkkaarloog morgue bi ak kër sëñ Mansour mi ngi nekk 1695 mètres carrés déjà fermé nañ ko raccordement yi moo si des rek bu booy préfet dañuy nekk ci raccordement yi demee ñu songu surface bu mag bale surface boobu fii ak 5 jours moom ñu tëj ko wala 4 jours. jàpp ngeen di ngeen pare bala gaam. incha allahu rabbi. loolu lañ bëgg. naka ngay liggéey ñaata équipe nga fi indi. fii déjà 3 équipes nga fi. waaw. 3 équipes yaakaar nga ni ñoom ñoom ngay àndal ba keroog liggéey bi jeex. waaw loolu laa yaakaar. waaw ndax parce que ku ci nekk nag xam naa la bu baax fu ñu nekk di liggéey chantier bu ma mës a am maa ngi ñoom ñoo fay nekk ba mu jeex
ku si amul empêchement daal dem wala sa client woo la doo fi jóge. la wax ci Abdoulaye Ndiaye Ngalgou. Abdoulaye Ndiaye Ngalgou dama koy bàyyi ak Serigne Babacar Sy. radiyallahu taala anhu. li mu bëgg moo xam yàlla na ko yàlla defal ci barke Serigne Babacar ndax parce que li mu def ñun la ko defal. Tivaouane waa boo xam taalibe Cheikh bu sañoon Abdoulaye Ndiaye Ngalgou li mu def nga ñëw def ko. waaye ñun la ko defal ñun waa Tivaouane ak waa xadara bi yàlla na ko yàlla fay. nit ñun waa addina la ko def ñun waa addina. ñun waa addina yëpp la ko defal. Abdoulaye Ndiaye Ngalgou mooy ku nga xam ni xol bi moo attana yëkkati ay milliards yi milliards def ko ci xadara Seydi Hadji Malick. radiyallahu taala. te noonu laa gis tamit noonu lay defal doomu aadama yi. oui. beneen bis topp maa ngi fekk benn équipe bu nga xam ne waa ànd defar premièrement suñu nijaay Pape Cissé dafa waroon a ñibbi Côte d'Ivoire mais dafa ne Ablaye du sumb lu mel nii te fii lay toog ba mu pare mu doog a dem. ndax parce que moom it lu ma soxla day mel ne xale bu ndaw da koy dew wuti wala mu jël téléphone am woo Ablaye ne ko lii ak lii ak lii mu Ablaye raccroché ak moom gëdd ñi ci des ñu indi ko dara tardé wul daal franchement. Souleymane. Jules moom nii la def nit ku dafa naqari dere. nit ku jubla te dëgg lay wax. yàgg ñoo xamante bi ma dëkkee Tivaouane ba léegi xaw ma Souleymane mosuma koo gis fii laa ko gisee mais nit ku jubla diina bi ñu ne dëgg rek la may wax su ma nekkee ci erreur mu ni ma li ngay def tegoo ko fen waaw bu ma ko waxee ne ko Jules man lii laa xalaat mu ni ma yow defal li baax defal lu baax bul déglu kenn waaw ndax parce que mook tons bii daal vraiment wax dëgg yàlla xalaatuma dara man balaa maa xalaat suuf mu ne ma Pape Diop suuf see ngi ñëw balaa maa xalaat ciment mu ne ma ciment bee ngi ñëw balaa maa xalaat sika liquide mu ne ma sika bee ngi fi dañuy root sax mu ne ma ndax fàtte nga sika bi dem jël siwo dem jëleli ma ko indi ko def ko ci bërigo yi kon loolu moom mi ngi ñuy dimbali di dimbali boppam di dimbali frère am Ablaye Ndiaye. kon liggéey bi daal mu ngi dox. liggéey bi moom mi ngi dox à 5-5. ñu ngi lay sant bu baax di la. jërë ngeen jëf mbokk yi dégg ngeen ko ni nga xamante ni ñoom la ouvrier yi nekkoon fii chef de chantier bi ki nga xamante ni mooy Pape Diop di chef de carreleur yi ak ki nga xamante ni tabarakallah mooy chef de chantier bi Abdoulaye Ndiaye Ngalgou teg ko ci loxoom dégg ngeen Pape Moussa Diop le communicateur traditionnel wax yooyu mu wax ci Abdoulaye Ndiaye Ngalgou waaye nag damay wax ni ñun àddina bi yëpp ñu ngi ànd di sant Abdoulaye Ndiaye Ngalgou ndax ñun ñii nga xamante ni ay taalibe Seydi El Hadji Malick lañu ñun ñi nga xamante ne ay taalibe Seydi Aboubacar Sy lañu te dëkk Tivaouane ak dëkk feneen dans le monde entier sunu rêve ñun ñëpp mooy fan la ñuy jëlee teraanga ba fay Seydi El Hadji Malick Sy li mu nu lebal wala ba defal ko Seydi Aboubacar Sy li mu lebal. Abdoulaye Ndiaye Ngalgou nag daf koo tàmbale ci jumaay Seydi El Hadji Malick Sy la commencé keroog bi jamaatu Nur as-Sunniya di laaj li nga xamante ni mooy miir boobu wër jumaay Seydi El Hadji Malick te waxante ci ak entreprise boobu ñu wax CDE mu facturé leen 250 millions Abdoulaye Ndiaye Ngalgou dafa ñëw jël ko en charge ni leen man maay defar miir bi gratuitement def ko addiya Seydi Hadji Malick liggéey ko liggéey boobu te bokkul ak 100 millions yamul jox njëkkoon a joxe ci liggéeyu Seydi Hadji Malick bi waaye fii tamit gis nga ko lii nga xamante ni moom la fi def képp koo xamante ni da ngay wax ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah sa xol leer kontaan nga ci Abdoulaye Ndiaye Ngalgou defal borom bone carré bi nga xamante ne lu ne jekk na ci moom tabarakallah kon Abdoulaye Ndiaye Ngalgou dañ lay ñaanal yàlla yaa xam li nga bëgg ci sa àddina yàlla na la ko yàlla defal waaye di sant suñu benn góor bu ñuy wax Seck Jamil moom it jàmbaar la bés bu jot mu ngi ci chantier bi di wuti ndox di indi karo di jàpp bëgg Abdoulaye Ndiaye Ngalgou waaye di taalibe Serigne Babacar Sy kon Seck Jamil yow tamit ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm di sant bu baax a baax a baax a baax ñi nga xamante ni ñoom ñëpp ñooy jàppale Abdoulaye Ndiaye Ngalgou waaye kenn du Seydi Mouhamadoul Moustapha Sy ibnu Serigne Abdoul Aziz Al Amin mi nga xamante ni tabarakallahu Serigne Babacar Sy Mouhamadoul Mansour xalif général des Tidiane moo ko jox yenn responsabilités yi ci kër gi moo tax képp ku am looy def ci moom ngay def waxtaan ak moom mu rendre compte magam yi rendre compte baayam yi ba waral lii am fi kon moom it ñu ngi koy ñaanal ci taxawaay bi mu taxaw ci xadara bi yàlla defal ko sutura guddal fanam may ko wér ci barke yonent bi ndax taxawaay bi rafet na kon mbokk yi di sant bu baax soxna Daba Mbay bi nga xam moo nekk ci waañ wi tabarakallahu moom it lépp loo xamante ne barki dem rek la ma woone ma waxal Abdoulaye Ndiaye Ngalgou ni ko envoyé naa ko message lii mu defal sëñ Babacar Sy gént naa ko ay ati at pour defal ko sëñ Babacar Sy waaye moom maa ngi ko ciy sant ba di ko gërëm ndax li mu def man la ko defal di sant Adja Umbukal Sombay moom it taxaw ci taxawaay bi rafet na di sant képp koo xamante ni taalibe Seydi Hadji Malick nga maa ngi lay sant baax di la gërëm di ñaan yàlla di leen wax ni leen nag incha allahu rabbi dinañ ñëwaat ci yeneen émission ci Esplanade bi dañuy wax def fu mu toll rek ñu indi leen ko ñu ngi leen di sant baax di leen gërëm Alhaji Mbeg Diop ak Mame Ndokh bi jërë ngeen jëf